Sud Air. caggal lebbi kewɗi ɗi président Macky Sall ummi e jillu mum mo économique toon région mo Matam département mo Kanel ha o yidiri e ɓe ganduɗa liggoto ko e phosphate mo Hamady Hounare e société biteɗo SRPM ɓe ganduɗa ene jogana lebbi 26 arrière président Macky Sall wino yo ɗum dakku ko ɓuuri yawde yoɓe joɓe e kaalisaji mabɓe ha ɓe ganduɗa ko liggotonoɓe e société CRPM dañi yakare moƴƴere kono ha hande ɗo yarete fitina ene jokki ha ɗo ɓe keɓani e kaalisaji mabɓe haɓe namdo président de la république président Macky Sall yo tinno o hakkitaɓe nde tawno koɓe joom galleji en ɓe mbaɗi seppo hande 27 lewru décembre 2021 tuggude e rond point e phosphade o ha yetti garage mo Hamady Hounare gam hollide dendagal bandiraɓe yo paaboɓe e oɗo saaha ɓe tampi ɓe kaali ko woni e ɓerɗe mabɓe hollidde ɗum ɗo ko lawol gadonol so tawi rafiji mabɓe ɗi cohlaka ɓe jooɓe e kaalisaji mabɓe ɗi ganduɗa fodde wonde lebbi 26 ngol soɓe duttima ko goɗɗum ɓe gardata. Bonsoir à tout le monde. Nous voulons tout simplement vous attirer l'attention sur la marche qu'on vient de terminer ici, qui avait comme point de départ le rond-point de la Somiva et destination finale, le garage de Hamady Hounare. C'est le but de cette marche pacifique qui a été autorisée par le sous-préfet, a été dirigée par une compagnie de gendarmerie que nous remercions au passage. Et nous attirons l'attention de tout le monde, de la population de Hamady Hounare et puis celle du Sénégal restant, que la situation dans laquelle les travailleurs de la SRPM sont actuellement, c'est une situation déplorable. C'est pourquoi nous demandons au président de la République, son Excellence Macky Sall, de nous décanter cette situation pour nous permettre de reprendre nos activités sur le site. Nous demandons également des arriérés de salaire de 26 mois qui sont jusque-là non payés. Bon, de toute façon, nous attirons l'attention de tout le monde et nous invitons encore une fois de plus tous les chefs religieux d'intervenir auprès du président de la République. Nous demandons également à tous les citoyens sensibles sur des activités pareilles d'intervenir auprès du président de la République pour que vraiment la situation soit décantée. Et le ministre, pour sa part, a fait son travail. Il reste maintenant d'attendre la décision du président de la République qui va décanter, nous sommes sûrs et certains d'ailleurs, qui va décanter la situation au niveau du site de Ndendori, c'est-à-dire la SRPM, la petite mine de la SRPM. Je vous remercie, c'est Aliou Guissé Koundoul. Je suis le chargé de la communication du collectif des travailleurs de la SRPM. Assalamu alaikum wa Hounare, ñu ngi nuyu ku nekk turam ak santam. Wa c'est juste que rek ñun ñoo fi ñëwoon pour waxtaan ak yéen bon ci cadre SRPM. Yaakaar naa même bu fekkente ne ko waxuñu ko sax yéen xam ngeen instant bii nii waa SRPM lu ñu dund condition ñu dund mu mel. Bon dossier bi mën nañ ne presque pare na parce que ñu ngi woon ak ministre fan yee passé di waxtaan ak moom ci cadre SRPM. Bon yàlla def na gisante nañ ak moom bon mayoon nañu audience ñu waxtaan noonu ba yàlla def léegi moom liggéey bi mu waroon def lépp def na ko léegi jëbal na président dossier bi. léegi li des mooy président mu choisir kan la war a jox permis bi pour mu démarrer liggéey bi. lu weesu loolu ñun ñu ngi ci 26 mois yoo xamante ne que fay ñu ko si ñoo xam ne ay contrat la ñu yor CDI durée indéterminée donc nag comme yàlla def na waxtaan nañu ak ministre ba yàlla def na dossier bi lu mu ko waroon liggéey na ko léegi ne si président la des léegi nag ñun lu ñuy wax mooy lii lâchement la instant bi dañuy lâchement rek defaguñ dara parce que ba léegi ñu ngi toog amul fu ñu demul si adduna bi du gouverneur du préfet du sous-préfet du ministre amul ku ñu gisul même président la fois passée mu ñëwee fii nii si tournée économique bi jox nañ ko suñu lettre waxtaan na ak ñun nee nañu bu demee dina la jënd problème bi booba léegi ça fait 6 mois ñu ngi toog di xaar maintenant on est fatigué lu ñu doon xaar nañ ko lu ëpp nag tuuru tooñuñu xeexuñu saagawuñu dóorewuñu lu ñuy laaj mooy suñu ay droit nañ ñu ko jox ñun ñoo ko moom nit ki yaakaar naa boo ko liggéeyaloo ay at parce que ñu ngi ci 2 ans instant bi nii 2 ans 2 mois parce que ay at la boobu ba léegi mënoo fexe ba fay ko si miin mu toll nii ñun ñi nga xam te ne ñu ngi fii nii demuñu jëli gaal defuñu dara teg fii di dans suñuy doole sàcc ñu fenuñu
ressource bi mel nii nekk fii nii Fouta nga xam ne ay doomu Sénégal ñoo fi nekk ay doomu réew mi di liggéey ñu toog di seetaan loolu noonu lu ëpp tuuru lu ñuy wax mooy monsieur le président ñu koy ñaan moom la ñuy lancé appel di ko ñaan encore une fois nu mu gën a gaawee nu mu mën a gaawee li jënd permis bi mu joxe ko parce que ñi ko bëgg pare nañ fekkoon ne amuñu ay partenaires ñu mën a wax mais partenaires yaa ngi fii nii ñi ko bëgg a jël ñu ngi fii nii loolu la ñuy wax loolu moo nekkoon message bi tey wax ji jër muy bëri wasalaam ko serfemnaɓe gonɗo jooɗiɓe lebbi nogas e jeegom joɓaka ko boro ɓesgu en jogui jinnaɓe foof pawi koye dow ɓuuɗumen hamin jooɗi hamin muñi muñal ngal noon ɓurti kadi muñal kadi no woodi to haaɗi neɗɗo wawata wiye tan muñ ha bada wona gonga muñal no woodi to haaɗi sa muñi ari haɗanno tan a sakkat feere ɗum ɗon noon komin mbaɗɗo ko lasba min jiiɗi hollide président Macky Sall o yiya min jiiɗi yo wallu min ene yawiri no yaciri en jogui partenaire uji jiɗɗi isino serpep yimɓe yo rokku ɗumen golla soɓe hokkade ɓe gollani yo wallu min kalisamen o yalta minen intérêt o ni kalisamen yo yaltu siɗi isino wasa gollude kalisamen o yo yaltu so kalisamen o yalti no yiiɗi fof yo mbaɗ min ɗum tan ɓuuri wojje min jooɗiɓe lebbi nogas e jeegom joɓaka so kalis o heeɓi min keeɓi siɗi wasa gollude min ɗum han ɗomon nangui min somin keeɓi to Allah rewɗi min fof min dewa min carodira kono noon tomin gonɗo komin tampuɓe komin mayɓe komin loriɓe hamin ñaagui yo wallu min o wallirmin sibi Allah. Assalamu alaikum mari muka ho oɗaka kuñi oɗaka jammu kuñinde dangi halle o hay garage Hamadou Hunare ay kundu o giri rond point ala Somiba o gari yere garage ke ogo o kotan kongo duna sudangani inamugu quoi kenni mania o kuni ko serpem gol nyangano nya e te sere suka gol nyano CDI nyana ma igati na ndangani dire indéterminé kenya no maka quoi ka kendo linki naga o golle ke o ma mana kita o ma kita mugobe o ga munda o tuga dununga o mi kita mugobe o ga munda e o hayere sino hilli kasu hilli o matuge o wa mundo no khaltin kita o corona kita o wa gangun katam Macky Sall président de la République nantiya o ga hube nyaga nay kenni na golle ke na girindo dangani golle ke nan caage gollini ay wa so duna suna golladi sere suka di anna an takkin kita o kuni se kabila gumunya ore mundo yakunya no halle iji kenta sere su aga hito kwai o tagunere tampille do sino kasu tummi o ma tuge donc kenni ho amalingo o ga be gani o gidia kenya kanne maka ona koni Macky Sall dangani ana o de ma golle nga gilli ya gambe o go honnu kita kadi ya gambe e wan keni Amadou Konate ya adjoint secrétaire de la SERPEM kana kitoga assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ville Air.